Ci luma tut wer ginaaw bañu ko falé njitum rewu Sénégal Bassirou Diomaye Faye da dine amal gennam bu ñëkk ci bitim rewu tambalé ko ci Mauritanie mu am ci ñu japp né liko waral donut ludul frontière ya nga xamné sék nañ ko ak li di gaz bi askanu mbour dal di koy rafetlu lool bo déggé Diomaye di def loolu c'est un africain de un day wone né africain la té africain da ngay gëm sa bop bo gëmulé sa bop bo mëno dem fénen bënu gëm la nak gëm sa bop ya koy ñëkke ba paré loolo waral bamu falo premier acte bu mu def gennam mu def ko ci sous région yi dem ay Mauritanie ay Gambie ay yoy non xamantene président africain ñu ngi fi na ñëkke ci ñom delo la ñukal bo paré fofu nak africain yi wëlé ba paré bo la nexé mën nga jall bitim rew nak dem xol yeneen président yi mais li mu def ni acte bu rafet la bala nga laax jaay da ngay laax lek waaw changement lañ wax système bi day dañ système bi nak ñu koy commencer gis li muy def ni acte yi rek ci système bi la changement système bi la mom kay fi mako wax luma koy sante kay diko gëreum kay moy manam diko ñokat ñaax moy fu mu tek tankam bu ngi ko teggi mok premier ministre bobu waaw amna ko premier ministre nak ku jallu naan premier ministre mu nek mom kon bu mu tit bu mu ragal gatcha ngara ma sa ko waaw tourné bi ne ñu ngi koy rafetlu bu baax ndax Diomaye woné né mom africain la té nit lépp loy def lu nekk da nga wara tambali sa bop waaw ndax Diomaye don na président bo xamanteni dafa wacce bopam soufé bopam té mom gum gis tek néna ni afrique mom dafa wara nekk dëkk bo xamanteni comme nu france mel wala nu italy mel wala amérique non la sénégal wara développer té lool gëm na né dina ami ndax mom ci bopam projet bu mu jël imaginer projet bo ko li rek di nga xamné projet bi ëllëgu soté mom inshallah réew mi dina neex ku nekk dina gis sa bop même jaayket yeek même ñëpp dina gis seen bop ci projet bi waaw té tournage bi tu mi ñu koy rafetlu ndax mënon na xey rek né day dem comme amérique wala mu dem dubai wala comme yeneen réew yi wala ay france deful lol dafa wone sur day ñëkke afrique ndam mom xamna ni afrique la bok te amul leneen lu ëpp afrique wa man no la ko gisé te ñu koy rafetlu bu baax ñoo fi nekkon bu jëk ba day am ben complexe bo xamne dañ ko daan dawal ci réew mi ak ci sénégalais yi deug la france bokku na ci dëkk yi nga xamne bokku na sénégal bokku na ci dëkk yi nga xamantene mom la coloniser waye tamit suñu intérêt ci kaw afrique dañ ko war di doxal ba afrique gep gis sen bop ni senegal afrique gep ko bok te lolou president bassirou diomaye diakhar fay li nga xamanteni mu ngi ko ci def vraiment nek na acte yo xamanteni acte ñu neex la depuis ba yalla dogale mu jël nguur gi ba legi vraiment acte yi nga xamanteni mu ngi koy poser ci monde entier bi nga xamanteni tay dañu bëggon senegal di dundu démocratie senegal ak naw senegal momu commencé di doxal lolou lolou nek na lo xamanteni dal sénégalais yi ñu ngi koy rafetlu bu baakha baax en travers le monde entier ak ci bitim rew ak fu mu mëna doon tournée bi bari na lo xamanteni lu bari lo xamanteni war nañ ko mëna doxal lu jëm ci affaireu suñu pétrole bi lu jëm ci affaireu gaz bi té yoy dañ ko bokk ak Mauritanie té lolou dafa nek ay contrat yo xamanteni gaay defon nañ ko té contrat yoy dañ ko wara jambatat xolal ko bu baakha baax xol contrat yi nu mu démé waaw kon bu déplacer wo dem fofu lolou nek na acte bo xamanteni acte bu rafet la ba paré premier gennam mu défé ko ci afrique vraiment lolou ñu koy rafet lu baax baax waaw di ñaan jariñ lepp yaal ñu ci sénégal gis bopam waaw tukki bi nga xamanteni mom la président Diomaye Faye def fi nga xamanteni modi réew afrique yi ñëkke fi nga xamanteni modi Mauritanie wara dem Gambie di ngi def lu diko rafet lu rek ndax té président mom wax dëgg yaalla fekkene président africain nga afrique yi nga xamanteni ñoko bokku bala nga mëna dem ci ben réew étranger normalement war nga mëna dem ci say réew nawle dal c'est que falo bes rek dem fi nga xamanteni modi réew étranger lool day xawal na mal xeli dal doot lo xamanteni africain dañ ñew ñepp dañ ko rafetlu mais ñen ngi dong ñew ci bénéficier to lool dafa yag am afrique mais Diomaye genn na fi lepp hein waaw loolu daal dañ koy rafetlu daal tukki bi nga xamanteni njëkkee na ko Mauritanie wara dem Gambie amul lenn loo xamanteni ñi ko si ñaawlu daal dañ koy rafetlu bu baax a baax waaw te projet bi nga xamanteni moom lañ jaay Sénégal yi ñu matal ko rek bañ a yàq yaakaar yi ndaw ñi daal ndaxte boobu léegi ndaw yi ñu ngi jël gaal yi dem ñu bañ a yàq yaakaar yi daal c'est que afrique dañoo yàgg sonn surtout réew mi nga xamanteni moo di Sénégal ndaw yi yàgg nañu souffrir lool ñi ngi koy conseil daal mu taxawu leen bu baax taxawu ndaw ñi ak mag ñi ak bépp yaakaar bi nga xamante ni am nañ ko si jom ñu bañ koo naax saayal bu jógee Mauritanie nak njiiti réew mi dina daal di dem ca Gambie loolu yépp ngir wax ni mu ngi bàyyi xel jàmm ji ñu war a sekk ak suñuy dëkkandoo.